maytul maa lànk duma ko nangu bu ñu doon wax mu am ca de. décision bi moom ci fan lay xewee décision bi moom. fenn rek lay xewa ci Pastef ñoo koy décider kañ ñoo ko bëgg ñoo koy def waaye nag bu ñu ko defee ba noppi nag loolu mooy coow la nag suñu Xaadim loolu mooy jafe-jafe ya loolu foofoo mat a ñaanlu nag. moo tax man Sonko mi waa PM lu mu génn sarax doyut. waaw naa bàyyi noonu sax na udde lu mu wax ci bay feebar dañuy yaakaar ni del baa tax. waaye bii noonu xam balaa gars yi di sànneeti xeer naan tabaski la bëgg. tabaski da xanaa kuy joxe xeer sëñ bi kuy joxe xar. waaw kuy joxe xar sàggan def dëgg yàlla xar de xanaa ba doo sàggan bay ñàkk xaru di wax ngir amul xar. wax dëgg moom yàlla defal nañu tawfeex dañ ko am ba di ko joxe. waaw te booba Pastef xewul. mi ngi noonu wax la ju kéemaane wax la joo xam ne yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel jataay wi wax la joo xam ni waxu ko ngir tiital kenn. dépassé nañ foofu. waaw waxu ko ngir tiital kenn waxi misaan bi da jëlu mbuus la. booy wax gis ku wax gis. waaw wax la joo xam ne du wax ne mësuma leen a waxi neen. te li ma leen di wax du waxi neen. ndeysaan mu ngi noonu nañuy jéem a joxaat cër joxaat tolluwaay li nga xam ni moo di misaan gi ngir mën a dugganteeg moom ngir mën a fànq li nga xam ni boobu ba tey ñu ngi koy wax di si teg suñuy bët. waaw waaye nit ku ñuul moom ni ma koy faral di waxee rek ñoom dañoo xaw a naïf lool waaw dañuy toog ba naan pourtant sëñ Maam Cheikh Fall waxoon na ko loolu moom nañ koy maytandiku waaw sëñ Maam Cheikh Fall li mu waxoon gis ñu ko moo ñu gënal ñun que li sëñ Maam Cheikh Fall di wax ñu koy gis loolu nag am na pexe boo xam ne bu ñu fa jaaree li muy wax nii yëpp ñu doon bu doon suñu sago chaque jour dañuy vaar bu sëñ Maam Cheikh Fall waxee ba noppi ñu vaar ñu. waaw parce que naka ci pexe laaj ko misaan bi moo gën naka ci pax mi. naka ci pax mi. pax mi waaw naka laay génne ci pax mi moom yéenewuñu ko kenn. rek kañ tax di wax de. naka ci pexe gën naka ci pax mi. naka ci pax mi waaw. mi ngi noonu. naka laay def ba génn ci pax mi yi ma dugg. maa la wax loolu de. yëpp sax dee su ko wax parce que boobaa da ngay feeñal ay secret jàmbur. te dañoo nekk ci natt ci maanute. waaw te bañ di jeng ak bañ di yàqalaate. dañoo di defaralaate waaye du ñu yàqalaate. am loo xam ne boo ko yàqalee boo ko waxee leen nit ki rek. étatisme bépp. waaye diggante ñaari kilifa yi. ñaari kilifa yi waaw nañ ci ñaan yàgg wax. dafa am loo ma ci yàgg wax de. nañ ci ñaan bi lu ñëpp xam mettiwul. misaan dafa xam forme de dafa xam fond de moo tax forme du ko nax. jamais de la vie. dafa xam fond moo tax forme du ko mës a nax. si jinni yu bare yi. si jinni yi waaw. waaw xanaa muslu rek ku nekk ci xare gis naa ñu ree ba kekku ma ne subhanallah ku nekk ci xare bu mu reetaan ku ñu jëm. ku nekk ci xare bu mu reetaan fu mu jëm. parce que àdduna bi ni muy wëlbatee àdduna day wëlbatiku ku nekk ay wëlbatiku ku nekk luy wëlbatiku noo mën a def. wëlbatiku wallaahi. jant dafay fenk ko so amit dafay fenk ko so ñàkkit dafay fenk ko so boo amul leen nga am. ay jamono rek ndeysaan da ngeen di noggatu ñii ñooñu di wax ne maanaam benn ñañ doo wax ne yéenay noggatu ñii ñooñu la ñuy wax ne léegi moom ñoom la ñuy noggatu. waaw wala diggante boobu rek. di naan buur bi daal ñu doon wax ne dañuy tegee injustice léegi moom la ñuy wax ne ñoom la ñuy teg injustice. ci diggante bu gàtt. lu matul 2 ans yi sunu borom def loolu. moo tax nag yàlla moom day mbër moo xam ne daal boo kii weere dootoo reetaan ku ñu jëm. parce que dañoo nekk ci xare. rawatina Sénégal nekk ci gëttu bukki bu ñetti bay nekk. loolu dana Sénégal muccam yombut de. waaw génn ci dana jafe lool. menace bi ñu wër jamono ji. waaw fii Sénégal nekk lëndëm na sëñ Xaadim lëndëm boo xam ne misaal naa ko ci gëttu bukki bu ñetti bay nekk. est-ce que. bay yooyu de war nañ takk gal. war nañ takk loolu de génn si dina jafe moom. génn ci du yomb. génn ci du yomb Sénégal la mel noonu. lu waaye muus la doyut. waaw ñaan nañoo ñaan nag def nañ la ñuy def kilifa ya yàlla dénk baatin woote nañ waaw celu nañ kaamin jàng nañ def nañuy ñaan def nañu lu ne foofa la njëfi toll. waaw moo tax ma ne ku yàlla may bët ngay xor-xoral xam nga ni fi Sénégal nekk moom l'heure est grave. waaw l'heure est grave. boo bëggee sa réew te yàlla dénk la dara te ngay gis da nga woote pour fekk ko sunu classe gi nag ñooy wootee wax
mais am na ñoo xam ne bu ñu gisee dañuy dem fekk loolu nag moo tax ñu leen ciy ñaanal ñu yàlla yàggal leen fii ñu bañ leen def morom te parce que ñooy suñuy bànqaas yi téye réew mi dañuy jékki-jékki dañu woote waaw def ay ñaan def ay sarax def lu nu mën a wàcce ay kaamin pour ñaan jàmm. parce que réew la boo xam ni de ma soo gis jàmm rek ko war a waaw ma soo gis maanaam xeer war a am ku mu dal am ku taxaw baare xeer bi nii baareel na ko fegal ko kooku waaye moom it tamit dana am jeexintal yi ci loxo bi mënta ñàkk loxo bi tëj ci tuuti waaw waaye bu daloon kële loxoom du tëj da koy rey waaye ko baare di ñàkk ay jeexintal yu ko kii noonu rek la mel di waaw da keroog lañ doon jeñ moo bari jeñ ka tamit moo rëy moo waral nag mënta ñàkk nag ka jeñ ak na mu jeñee foofee tamit fa ñu ko jeñee ñu fay tudd lu mel ne lañ fa daa tudd parce que dafa jël maanaam kii boobu noonu responsabilité boobu ak engagement boobu waaw loolu dong la moo doon a nekk lu bari nag yàlla sunu boobu subhaanahu wa taala wàññi ko mais nag kaka baare moom wax dëgg yàlla boo ñëwee xool loxo bi nga xam ne kii yee ko baare waaw li nga xam ne kii waaw moo tax ci même bis ba même jour ba la xew-xew foofee ak na mu amee moo tax daal Sëñ Xaadim mi ngi noonu réew mi dafa naqaree waxee lépp li ngay xam mënoo koo waxee noo ne waaw ndax boo ko waxee ñu déggee ko nu ne boo ko waxee ñu mamb la ba da ngay noppi rek déggee ko nu ne réew bu naqaree waxee la te it xamuñu bu baax la amee nag fépp ci dëkk bi ci sunu ëtt kër diine yi ña ngay ñaan rek ña ngay wooteelu rek ñi ngay joxe ay dog rek ngay jox ay ñaan sëñ Abdou Aziz Al kii sëñ Maodo si Dabaax jamono yooyu gis nga ñaan nga mu joxe woon ak sarax ba mu joxe woon waaw boo demee sëñ Assane Seck borom ceena ba nga ca ñaan ya boo demee tamit ci sëñ Mouhamadou Lamine Laay ay maxtaar ñaanal ko kaala gi ràpp ak jàmm yan bi woyof moom it tamit ma nga ca ñaan bi ma nga ca sarax foo dem ca jaamal ña nga ca ñaan ba ña nga ca sarax barki dem moo njaay daaka ba ña nga woon ca ñaan ba ña nga woon ca sarax ba nga dem Madina Baye sëñ maa yi ñas ña nga ca ñaan ba nga dem nga xam ne mooy leew na ñaseen ña nga ca ñaan ya ña nga fépp ña nga ca boo demee fi nga xam ne tey mooy kër maam El Hadj njegéen ña nga ca ñaan ba ña nga ca sarax ba foo dem ku lim mën ngaa bañ a juum mais da nga dul matal ña nga ca ñaan ba boo demee tamit boo demee tamit Njaasaan waaw ahlu kunti ña nga ca ñaan ba ña nga ca sarax ya ña nga ca lépp ak ñeneen ñu mënta lim waaw ndax mënuñu bàyyi seen réew waaw ndax xubbul watani minal iman waaw moo tax nañ leen di gën a delloo seen cër rek di waxtaan ak ñoom rek di leen seeti wàññiwul dara sukk teewul yóbbaale say oom waaw sukk teewul yóbbaale say oom déedéet mi ngi noonu sukk teewul yóbbaale say oom Fall léegi si jini yi bare gi mu bare tey ki nga xam ne dugg na kaso ba noppi sëñ Maam Cheikh Fall war ko defal ay ñaan ngir mu génn ak ki nga xam ne duggagul ñoom ñaar ñooy bokk yoon bi leen sëñ Maam Cheikh di jaarale wala dafa am ku nekk yoonam bu mu mën jaar bokkul waaw daf xula kee da nga koy fegal kee da nga koy jël bul pour mu génn feefe mu nekk ñëw dañ koy dàqal kii dañ koy xëccal dañ koy xëcc pour mu génn foofu dañ koy may loxo mu génn bokkul de mi ngi noonu tey ki nga xam ne duggagul xam ba xam mën naa làq sama bopp waaye mën naa làqaate de waaw yàlla nag dafay mbër moo xam ne nag ridwaan a yor caabi aljana waaye bëggul aljana xeeñ ko waaw sama bopp daa xam ma ba xam na mën naa koo làq ci sijjini waaye mën naa làqee ci sijjini ni waaw Fall ki nga xam ne duggagul loolu moom wér na ki nga xam ne duggagul tey yàlla mooy defee noonu naka la si mën a mayewul lépp ki nga xam ne duggagul nan la ko sëñ Maam Cheikh man làqi ba nga xam ni waaw dafa am yoon secret yi bëri na xaw ma ci laajee mi ngi mel ni tey benn secret ci loolu yow mi ñëw rek ba ci géej nga sànni ma fa digg géej ga du ma xam fu ma fee jëm fu ma raw rek ndox la ndeysaan noonu laa ci amee yoon yu jëm ci wàllu si jini luy làq nit te sëñ Xaadim yi yomba la laa ilaaha illa waaye nag léeg-léeg nga xam ne nag dogalu yàlla ku yàlla nam mu dem ca da ngay gis day waaj du ñëw du fi teg tànkam am ñoo xam ne ña nga ca kaso ba dañuy waaj ña nekk ca kaso ba yónnee seen ndaw ñëwul ñenn ñi sax sëñ Xaadim dañuy barkeeloo xaalis ba lekk ko waaw kane foofu yaakaar ni rek yóbbante naa ci sëñ Maam Cheikh
yaakaar ni nit ñi bu ñuy visite nit ñi dañ naan la kaay mu boole diw seetil diw jar bu naa ko ba mu wér nangam ñooñu tamit dañuy yóbbante demal nga seetal ma diw comme mu ñaanal ma yàlla ma génn fii ma ne. waaye nag bu ko yàlla dogalul moo tax ba naan fii ku aajom dul faju du fi teg tànkam moo tax léeg-léeg tamit loolu am nit ka lekkal leen xaalis ba toog maanaam loolu ñu naan dóor suñu xaarin dóor xaalis ba toog jàpp seen ñàmbur kooko rafet njott rek léeg-léeg ñu dem visite nan ko dem nan jox nan ko nangam